maa ngi leen di siyaare bu baax waa Ndar Fall di leen siyaare bu baax a baax ci teew ngeen teew fii ci ndog yi di bitu kontaan loolu ci yéen ñaan nag ci barke Maam Serigne Fall ngeen ñu teew ko ay at yu bare ci barke Maam Serigne Fall waaye maa ngi siyaare bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall bu wér ndax ne sama wóllëre la sama xarit la sama lépp la waa Ndar Fall gépp sa samay xarit lañu siyaare Serigne Bara Fall bu baax waaw Serigne Bara Fall sama wóllëre la waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax waaw waa Ndar Fall moom sama lépp lañu waaw sant nañ bu baax a baax nag ki fekk gi ñu fekk fii ci barab bi nga xam ni dëgg yàlla fekk ngeen mbir moo xam ni jaam ñëpp war a xam ni liggéey Seera Fall rek am njariñ tey ak ëllëg damay faral di wax ni ku ñëw fii tey ba xool ndogu yi ni mel li nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall yàlla fay na ko ni ko sëñ Bamba woolo woon mat na ko gan gi ko taxoon sëñ Tuubaa woolu ko ni bu ngeen demee ni Ibra Fall ku tedd ki ne day séntu gan te gan gi moom rek ma ci doy Cheikh Ibra ñëw Serigne Touba sant ko ndogom yii muy togg tey mag ñi Seera Fall àndaloon ba Cheikh Ibra waxee ak ñoom nee na ñu dem ci ku tedd ki ànd ak ñoom dem bi mu yeggee moom Seera Fall Sëriñ Tuubaa wax ko ni ko dama am gan ñu may séntu te gan ñooñu yow képp yaa mën ci ñoom dara te yow Ibrahima Fall rek yow rek yaa mën a gane yooyu gan wóoru ko lool ca gan ga waaye bi ko tedd ki ñaanee nag xam nga Cheikh daawul dégg sëñ Bamba ndax bu doon san gis sëñ Tuubaa day tax gumba loo du dégg waaye nag bu Seera Fall demee ba jéggi raay bi nag daal di ne sëñ Yaaram Mbay daal di laaj sëñ Masamba Njaay Wàqi daal di laaj sëñ Njaay Roqee ne leen doom lu seen maam wax ñu ne ko moom nee day séntu gan te yaa ko doy ci teggi ni gan gi yaa ko doy ci saraange gan ga naa doom ndax di ngeen seen xam ngeen seen maam gan gu muy wax ñu ne ko déedéet Fall mu ne seen maam de weeru koor lay wax weeru koor lay wax daan na weer wi ñaata fan la ñu ne ko mën naa doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mën naa doon fanweeri fan Cheikh la ne bis bu set dana togg fanweeri ndab jox ko Sëñ Bamba fanweeri ndab yooyu Seera Fall daan togg jox ko Sëñ Bamba tey ñaata ndab la tey. waaw soxna ji li nga baal ñëw tey boo xoolee wàllu ndab yi boo xoolee mu ngi gën a bëri parce que boo xoolee li ci mel ni Ndar Fall ñoom togg neen ay ndab yu bëri ñëw jëbal ko sëñ bi ak yeneen i kër yoo xam ne que tey jii ñu ngi fii ci wàllu ndab yi te lépp boo xoolee ñu ngi koy delloo yóbbaat fa la nga xamante ne fi la xalifa général des mourides nekk Touba gars yi fa lañ koy jëbal loolu fu mu toll yow loolu lañ ci mën a wax. waaw loolu li muy tekki mooy Seera Fall la mu doon jëmbat ci boppam moo sax xam nga fanweeri ndab laan joxe waaw léegi sëñ Cheikh Fall jëm mi ndabam mi ñaata ndab la da nga koo xam sëñ Cheikh Fall ndabam mi ëpp na téeméeri ndab gi ndabi sëñ Cheikh Fall jëm bii ëpp na téeméeri ndab te kat ndabi sëñ Cheikh Fall jëm bii daa am yeneen ndab yi ciy dugg xamal ni waa kër Cheikh Modou Moussa Fall gépp seen ndab ñëw na fii ci kër gi Cheikh yi Seera Fall yëpp seen ndab ñëw na kër seen Baye Fall ndab Ndar seen ndab ñëw na kon ndab yi mën naa doon junni ndab fi mu ne. kon daal ci gàttal mën nañoo jàpp ne ndab yi daal fu mu toll nii ay junne ndab la. weer yi ci boppam moo soppiku nag def junni ndab te Cheikh Rafal ne saa yu ma ko yanoo am naa weeru koor saa yu ma yanoo sama ndab jëm ci Sëñ Bamba am naa weeru koor te ñuy wóorul leen ba xam nangul nañ leen weeru koor Cheikh moom saa bu yanoo ndabam jëm ci Sëñ Bamba rek am na weeru koor moo tax daal fii daal li ma la mën a xamal ci gàttal mooy boo fi ñëwee gis lu leer Cheikh Rafal daal moo wóor te mu wér mbirim rek leer mbiri Cheikh Rafal dafa leer ci adduna te faatoogul loolu moom na ko waa adduna xam ni Cheikh Ibrahima mbiram dafa leer tey demagul yomal xem gënu jëm Sëñ Bamba du ñëpp koy jox mu jël Sëñ Bamba ku koy jox dañ koy booleeg laab ak dëggal Cheikh Ibrahima Fall laab gi nekk ci Cheikh Rafal ba tax Sëñ Bamba jël mbiram ci Cheikh Rafal képp la ne moo waral gaa yi yeewu dëgg dañuy fab seeni mbir jox ko Cheikh Rafal ngir mu joxal leen Sëñ Bamba dañuy fab seen mbir jox ko Sëñ Bamba jox ko Cheikh Ibrahima ngir mu joxal leen Sëñ Bamba. kon daal ci gàttal mën nañoo xam ne Cheikh Rafal fu mu toll nii moom mooy yoon bi nga xam ne képp ku woon lépp lu waay wàllu jot rek ci Cheikh Rafal nga koy jaaree. waaw xam nga mooy yoon wi moom dafa wax doon dafa toog Touba Fall dégg ñu ne yoonu Sëñ Bamba wi mu ne doom wool ma gone yooyu wax yoonu Sëñ Bamba wi ma gàgganti leen doom wool ma leen seen maam ne ñu ñëw ma gàgganti leen ñu ñëw Cheikh Ibrahima ne leen Sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm doom Sëñ Bamba ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa ci jëm
sëñ Bamba ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa ci jëm yoon wii yoonu Seera Fall la sëñ Bamba dëkk ba la ne de Cheikh Ibra yoon wi kenn ku am daraje ci yàlla kuy romb Seera Fall dem ci sëñ Bamba amul ci bindee fi suñu borom yi loolu amul ci bindee fi suñu borom yi moo tax Cheikh Ibra du kenn sëñ Tuubaa wax na si Abdou Karim Touré ne ko Abdou Karim mu ne ko Mbàkke fa ba sa loxo teg ko sa nopp loo mën di dégg Cheikh Ibra Fall ko raw fa ba sa loxo teg ci sa bët loo mën a gis Ibra Fall ko raw Cheikh Ibra daa raw ni ngay def nag mooy tabb ci raw gi nag mooy weer wii mu weer wi jotatee nga boole li nga am ak li nga xam ak fa nga ko xamee lépp dikk dooñe ko fii mooy tax a raw ndax ku ma jox dërëm la wax Cheikh Ibra ndog yi dim jota fa leer dani ku ma jox ab tànk ku ma jox ab tànk la wax tànk mooy fisin boo wecceeku ñeenti dërëm boo xam da nga koy wecceeku mu def ñeenti fisin nga tasaare ko Cheikh Ibra Fall ne ku ma jox ab tànk mu buddi gétti maam ci sawara juróom-ñaari gétti maam ku ma jox ab tànk la wax ku dox ci man juróom-ñaari jéego ma ram askan ndey ak bàyyam loolu Cheikh Ibra ko man loolu doole la loolu doole rek la doole ci Cheikh Ibra Fall rek la ne ñëw ci ku yàlla ma sa bindi moo tax Cheikh Ibra Fall nee na moo xam moo ñam moo ñeme sapp suy sarale doom ko xam yàlla mën a moo tax muy abori jaalullahi bàyyi góor ñi loolu daal laa la mën a wax man waaw moom bàyyi Sib lay Fall Ndar maami Cheikh Mourou Abdoulaye kooku mooy bàyyi góor ñi fii ak fu nu jëm nag moo tax bëgg Cheikh Ibra fi muy yóbbu nit lu dul moom mënu faa dem Cheikh Ibra amoon na jigéen di ñuy wax Fatou Diop Mbagnick amoon na jigéen ñuy wax Anta Ndiaga amoon na jigéen di ñuy wax Mariama Sarr am na jigéen di ñuy wax Ndiofa ñetti gën ay jigéen lañu ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall ca lañ àggee ci yàlla suñu borom ba Cheikh Ibra Fall ne ba mu demee ci buntu bi yàlla ba malayka ne ko ñii ay jigéen lañu daal fel seen émission ñu àgg ci yàlla Cheikh Ibra àggal na jigéen ci yàlla ci yoon wi Fatou Diop Mbagnick Cheikh Ibra Fall da koy xool ba yàgg mu ne ko bu sëñ Bamba doon bu ma si gisoon sëñ Bamba def seexal jigéen Fatou Diop Mbagnick des na la seexal waaye ndem sëñ Bamba sama sang ba du seexal jigéen des na def ci yow loo xam ne néewul ci jigéen néewul ci góor Fatou Diop Mbagnick mooma maam Fatou Diop Mbagnick kooku rek mooy jigéen joo xam ne ay baaxoon dañoo jébbaloon ci moom daan ko xëyal daan ko liggéeyal mu dëkk Ndar te dongom Cheikh Ibra Fall jigéen ñi Cheikh Ibra Fall mën góoru feneen ca yàlla kon Cheikh Ibra Fall du bokk ci waaw kon ñoo ngi ñaan rajo bi sax waaw Ndar Fall TV yàlla na sax waaw ak Assirou yàlla na leen saa borom saxal te mu am xéewal te ami ngëneel barke maam Serigne Fall waaw yàlla ñu suñu borom defal tawfeex sëñ Cheikh Fall jëmm mi yàgg fi loolu te wér waaw jàmbari Cheikh Ibra Fall ji waaw yàlla yokk leer yi Cheikh Mamadou Abdoulaye suñu jàmbar ja waaw yàlla na yàlla fayal tamit sama sëriñ ba Cheikh Mamadou Fallou Fall mooy sama wasila yàlla na ko yàlla fayal waaw yàlla na ko yàlla fayal tey ak ëllëg gënu jëm barke maam Serigne Fall jaa ngeen jëf rek bëgg nañ ñun ñëpp rek waaw jaa ngeen jëf murid yi fi teew yëpp di teewlu waxtaan bi ñu ngi leen di siyaare di leen bëggee barke maam Serigne Fall